soro bu lan la wa jank yow keur alhaji neex na de ba gisso keur alhaji neex na nak yaa ngi belli ba yaq dede ma sha Allah la fi mo de sanguma de dama xappo ndox bo yow bo sango noy def mo ma jaaxal de ba bu ma sango nga yaakaar ni lay mel damay gëna sama ñuray gëna belli bo ma xappo bokul dama xappo ndox sangoguma sangogo de yow kon bo sango fi lay fek waji lan nga ne ma ngi ni sama doomu nday tay setsi na ma de wa ay bi da ci ba begati na nak genn ci neexate ye ñe di mel naajo ki wa du ma ci genn wa perta baña togandok ñom di ayalo ñom tax ma genn ci biti jël sama appartement suma añandok ñom ba ngon jot ñaawal leen bu guddi jotté ma defar toggu sama reer bu melni ma la ko waxati defaral sama jëkkër ji mad ji Dakar ji jinjeer dañoo perte titi de tutu daal laay woo danaa léeg-léeg amari mi nga xam dama la jël mu dikk tutu moom sa xarit danga laa bëgg dama bëgg ba du gameew ma maami dof bi na soxna man nit rek laa xam maamee gën a bon ñëpp maa ami de ndekete ku ko ray dof yi bari maami taatam woo def pire mu mel ni mëg-mëg maami day tricher te kat loo ci xamul amul forme amul dara bu la wanee ginnaaw comme frigo baax xam nga lu mu def barki dembu solo and ak fat soña neen dañuy ñaawal alaaji dañuy sinap di film be xana yaak di def no xamni da tombé man may taggo di bëgg dem ñibi alaaji ni ma man ma ngi ñew ci kanam man ko baal ma dem ñibi muy sinap ak def non rek waye lima ko won barki dembu lima ko won dembu da xey ma def no xamni daal ñew tok sol melni ku demul fenn def sama val blazer rek lool nak fofu nak moy affaire bi dané alaaji dama leena bëgg defal surprise alaaji ma yow do juk ci surprise yow kay ngay noppalu mané ko dama la bëgg est ce que xam nga né yow alaaji da la jox bop da musu dundu di yow alaaji dafa melni alaaji mi ngi doga am jabar bu bo bëggé ni do tay ci mom do sonu ci mom dama la bëgg motax duma sonu ci yow da nga faté yaay neex mu ni ma waaw tutu daane billahi ba nga ñëwé ba légui réccu ñu dara séka sa léru séka menné mom la wo muy bak ko walé dé ñenté la walé dé ay soora fofu deub ngeen ko ba mu mok dé mu ndé tok ak alaaji ak sama ñëkke li nga xam dama bëgg waaw tutu dama bëgg tutu da la bëgg tutu dafa baax mu dama jox bop bëgg ma and ak ñom rek nan jéeg bo gis amna ab directeur jéeg gi nga nekkandol yaay seen directeur yow soora lu tax wo ma dama ko faté oh yow tam dom nday mo defati yoy xam nga man dama ñëmé ka mëna mek caay damay gumba taxlu silence rek la leen def dafa la añé de bu sour dem sama kër na la ba yewu jox na leen rendez-vous wo sama cameraman mu dima filmer waaw ni la leen def ay ak caay day sew rimbi ab jég du rimbi teli ku ne xam la dédé nga jëm ak ñi ni la leen def kon dañuy deub nga leen ba ñu yërndu di yërndu te dig na ñew de attaquer alaaji ki limi def ci kër gi amna kërëm na fa tok mané pat ma raw fa lan mo ci yoonam suma defé caay ba paré ma raw faatu muma mom lu ci yoonam ñak jox
Marème moom laa ko def dama koo dànk ba mu doon benn bulu bu leet. Marème. xam nga Marème daa am doom ju muy nëbb. doom ju góor 20 ans ñaar fukki at. kañ la am ku jur doom jooju. doom ji. dañ ko ëmbaloon ba may gune. Marème ni ma ko gisee mu ne tekk ma xam ne rek am na secret boo xam ne mi ngi ci dama laa moom. bëgg xamal ni la doomu ndeyam la ko joxoon. mu nekk Côte d'Ivoire ak moom mag jagaañu xale bi ñibbi Sénégal. léegi na Marème di ko nëbb alaaji. ma fexe ba wax ko muy tëb di dal dama koy fase dama koy def nii man ko xool man ko danga koy fase man ko fase waale ma. très bien. Amady wax na ma la ne ca kër gaa ñëpp Fatou Sagna ba mu fay dikk alaaji tëdde ko amul ndaw ak lépp wax na ma ko. laa ilaaha illallaah. lépp la ma wax. kooku bu ñu waxee muy xulleeku ak a siiñu ko jaddaaral mel ni ko wan na yat. fi mu toll nii lu may def ca kër ga caay-caay gu ma fay def Marème laa yónni. ay saafara yi 2 heures du matin laa ko jox bu tëddee bu guddi wisal ma ko. kon kooku jàpp nga ko ci point. xeexu suuf laay xeex ak ñoom. daa ñemee wax suy wax may attaqué ma koy attaqué daa ñemee. ay Soda boo jekkoo del baale. baal dañ koy defaat su ma leen baalee ñu dolli ko dama may leen dolli. baax na. waaw noo mujjee yow. ak kan. ak neex sa terrain bi. Alaaji ñëw naa fa. kay ñu fa ñëw. ñëw naa fa fekkuma la fa. say mbir na wóoratul. ndax la. dangay ñëw ba sama kër ñaari yoon duma la yëg. nëbbatuwuma la de. damaa woo Alaaji 52 appel. baax na jotuma ko ñu ne déet ma woo ko téléphone ba fay. ma jóg sol sama daal. dem kër Alaaji woo ma ne ko maçon ba kat nee na day commencé liggéey bi. mais Alaaji moom nee na dafay am benn sëriñam boo xam ne day dem pour mu listaxaaral ma terrain bi. sëriñ bi solo looy ree sëriñ ba laay dem sëriñ ba listaxaar ko. ak mën a listaxaar moom Alaaji. waaw kon lu ma yebale ci ay sëriñ. ma ne ko Alaaji ñaan du doy comme que loolu nga wax maa ngi lay déglu soo paree ci sa sëriñ bi nga woo ma. yow waa lii ma wax yow dal na sa xel. ah pour l'instant mi nii. sama xel dal na ci. kon kay jéem a mag moom li dalum xelam lay def. comme dal na sa xel amul benn problème waaye leen da xamal naa la ko amaana di nga tëñax baraat bu bari pon. man mii ci ñi ma ko gisee. kon Soda waxoo ma li am de. neex de li saxaar rek lay def. moom mooy li saxaar wala sëriñ baay li saxaar. mën na ko def sëriñ mën na koo jox sëriñam mu li saxaar la. moom de sëriñam la ma wax. moom Alaaji neex moom li saxaar rek lay def. daanaan Alaaji man lu méttit bi ma Alaaji teg am na commencement waaye amul fin. Alaaji dem na takk Jamila dof boo xam ne kenn xamul fu mu ko jële ñëw indi ko muy perturber kër gi. Jamila dem ñu defa ne Alaaji fa la yem. Alaaji dem takk koo xam ne sama moroom moo sax mag maa ami laa la wax mère boo xam ne xaw ma fu mu jóge Alaaji jël ko teg ko suñu kaw. bu ko takkoon sax te yemale ko mu neex waaye Alaaji deful loolu de ci kër gi lay nekk di lëmbal ak ñuy fecc ak di def yëfi ñàkk fayda yoo xam ne nekk ci kër gi di ñaawle non Alaaji mi su ma ko toppee sama xol bi mooy dem ba jeex ba dagg ba jeex tàkk te du ma ko nangu nag. asalaamaaleykum. waaw Soda. sant rek ça va. yow lay def. xanaa Fatou Seex. man lay seet. waaw lay seet. keroog maa ko expliqué sama kër. te damaa laajte rek ñu tegtal ma mu leer nañ. mu lay dox si nag. dox si wala leneen. Saakura Waali da ngaa bëgg mbokk. waaw yow kay xam nga ci dara. Saakura Waali. man yow laa bëgg. jërëjëf yow noonu danga may nax nag yow Alaaji nga bëgg. yow loo koy bëggee bàyyi jàmm. à part neex. yow laa bëgg. dangaa mën a nuuru moo tax ma bëgg la. solo loolu yëpp jaru ko. kii day dox si mbokk. daa bëgg mbokkaay. waa bëgg na. ëmmëri bu ko faale toogal nii xaar ma gunge ko te ñëw. waaw d'accord toogal nii bàyyi ko Soda bàyyi jàmbur nag.
lu may waxee ay mbonaan nga nii da ngaa mën a nuur. xam nga ni jigéen la jëbal dama koo xam dëgg la jigéen ci man dina xam ne dina moroomam. mu yow bëggante daa moroom ak âge. c'est bizarre waxam ngeen moo anu. voilà. waaye yow Amady bi lu mu fi wut. Amady de keroog laa fa ñëw mu ne ma dama laa soxla dinaa fa ñëw ma tegtal ko kër gi jékki-jékki gis ko mu ñëw tàgguwuma sax. Amady dara no. Amady xam naa ko du bëf fu dara néew du sëg du lekk sëgg fu dara néewul. Amady mii. yee nobantewuma ak Amady. la nobee nab ko lan la ne ci moom. bàyyil ñaaw njot bàyyil ñaaw njot. ñaaw ma njot dama lay wax li fi ne. kii dox moo ko fi indi. waaw nopp ko bëggante indiw ko fi doxaan indiw ko. waaw nopp ko rek leer nag bàyyil topp kaa. maa la bëgg man. daa bëgg ba bëgg ma ko nii. waaw kii doxaan see la tax a jóg. Amady ngi nekk fii bàyyi fi 6 mois 9 mois mu ne fi ni ay këyit lay lijjanti toog fii topp lu mu fayeeku toppe ko jigéen ñi am yoon lay bañ a gis ak boromu taat fi mu ne gis na la. yool mi de dina ko romb. nam lay jëlee sax dama ko ragal. su loo nobee nopp sama 250 000 yi ma def ci ñoom laa bëgg nga récupérer ma ko. 250 000 laa ko jox. ndax mu wax ma la nekk ca kër ga nekk fexeel ba nag ma ko récupérer bu la nobee nopp ko lu mu lay indil. lekkal soo xam nga yow sama xarit la. are pire ba la jabar ja nekk di jaay mu naan sama dina ma gérer sama ginnaaw loolu lan war a ba ñeme àq. kon de kii lu ko waaye def dagal. leen de xamal naa la ko caxat-caxatee ko ne kuy lekk-lekk góomalu boo bëggut. mais gëw ma ni nag looloo ko yëkkati nag. looloo billaay looloo ko yëkkati yow xamoo Amady yow kii bu doon lii ma ko xamee ni ko sama rëdd baaraam yi leere noonu laa ko xamee bëggul dara gëmul dara man na maa ngi ñibbi neex bi muy génn tàgguma ko. damay bañ mu ñëw sama ginnaaw. man nag kenn tooñu ma man maa tooñ sama bopp ndax man xale bu ndaw damaa xamul lan laay duggee ci paa bu jeexal bii ba may teg ay métit sama yaay tamit sonal ma 8 naan ma duggal ci sëy bi ndax paa yi ñoo ëpp yërmande lii mooy paa yi ñoo ëpp yërmande lii ma duggoon ci jeune sax moo ko gën buy dóoree ko buy kurfeñe sax ñu xam ne kii li muy def jeune la mais paa bu jeexal tàkk amoo ci sax bànneex muy takk ay jabar di teg sa kaw bu doon takk say morom sax mu neex mais ay ñu la mën a jur. mais Fatou yow El Hadj lan ngeen bokk yéen ñaar. El Hadj bokkuñu dara sama yaay moo ma ci dugal naan ma sëy jaamu yàlla la mais lii mooy jaamu yàlla. est-ce que xam nga naa la wax benn affaire gis nga El Hadj commencé gul sax dafay door gis nga yow tu es assez jeune nekk xale bu ndaw di nga sëy du affaire caaxaan yow da ngaa nekk xale war a dund parce que li ma la wax rek xol day dund ñaar bànneex wala naqar te actuellement ni yow yaa ngi dund stress goo xamante ne waxoon naa la ko. fan yii nangootu la dem kër ga ngoon ba ngoon la fay dem. tëdd bandoo na leen carrément. tëdd bul ñëwul ne ci jëkkër jàmbur di ñeer toog di waaye di. wër na yàlla léeg-léeg damay sonn sax nu ko demal kër ga tëdd mun ma tëdd ma fa. lu muy def kër ga. li mu am fii da kaa am ci kër ga. man de damaa jéegam yu dof yee. damaa saay na. xoola Amady may xaaral ma dem wax ak moom naa la woo wala ma ñëw. d'accord dinaa la xaar. aywa kon ñu def noonu. El Hadj du moom moo la yor ñooñu ay mag lañu dañoo dem ba digg et puis ban plaisir ngay am foofu ci El Hadj ban plaisir man ma nekk jeune bu ndaw xool ma je suis assez jeune pourquoi nga bëgg a dee ci sëy boo xam te ne yow da nga fay nekk ci coono ci tax loolu mais xoolal sa situation man maa ngi nii toog parce que El Hadj mën laa yorante dafay door a commencé di ngeen dundaat lu gën a métti li ngay dund nii. paa bii de du ma rey des gis nga sëy bi maa ciy génn. man du ma rey de. yaa ngi bëgg a yéex waaw mais yow Fatou Sooda daal moo xorom. Sooda rek. Sooda dafa xoromu de. mais na xoolal téye na poñ Alaaji fi mu toll nii Alaaji waxatul dara. Sooda rek. Alaaji de waxatul dara mi ngi ni nem. ñun de sunu famille. waaw. góor gu ñu téye
di nga xam ne jigéen dëgg moo la téye. déggal lii waaw yow mënoo maa jël tëj ma sa néeg bi kidnappé ma. man mi jàpp ma otage tëj ma sa kër moom ma dégg man nag li ma lay xamal nag mooy fii sama kër la et puis man je suis un artiste musicien tooguma fi sax quoi à chaque fois maa ngi voyager maa ngi dem fu nekk te honnêtement comme li ma la wax rek bëgg naa ci li nga nekk muy coono gi ak naqar gi nga jël ko tekk ne ci kaw na nga ñëw ànd ak man et puis kele yi sax dinaa ko multiplier jox la benn bi nga téye ko man li ma fiy toog bariwul heure boo bëggee ñëwul nga féexlu loo bëgg a def ko kër gi sa kër la loolu dafay des ci yow man moom vraiment les portes sont grandement ouvertes. loolu laay def sax loolu laay def tax paa bi duma rey des. man waa nag xoolal bu loolu yëpp weesoo nag tey boo gisee ma ñëw xool si la wala seet si la keroog dafa am luñ doon waxtaanee. ca mbedd ma. waaw nga ni ma dangaa dénk alaaji 4 millions. waaw du li nga wax. man la erreur nga. def nga loo xam ne tey man boo ma tàggu woon doo ko def. ah déedéet. alaaji sàcc la. sàcc moom triant la. xoolal ba pare lu mu jekku mu dem. alaaji dafa am keneen koo jox sa xaalis. alaaji nga xam ni maag moom ñoo bokk juddu ci genn kër màggandoo yaroondoo mu jóge fi dem Pire mu des fi luubal alaaji am na yu bari yoo xam ne su ma ko bàyyoon tey mi ngi ci kaso bi. alaaji ma yow alaaji sunu alaaji nga jël nag sa 4 millions jox ko nga ni dalay tabaxal alaaji dafa mës a waxaale ak maçon bay xam njëgu tabax est-ce que xam nga ni kër gee këru dono la sunu maam yeenu ko bàyyil sunu bàyyi ñëw moog yaayam nga ne la ñu nekk ci kër ga ba sunu jonn yàlla tey alaaji moomu kër nu mu ko moomee li may fexe bu jubee këyit yi may lijjante est-ce que du ma génn alaaji kër gi sax génnee alaaji ku bon la léegi nag détrompez-vous bàyyil sa dof lu gii te jéem a nekk nit récupérer sa xaalis lu ko muy ëllëg yoo ko dina jëpp fuñ ko foogewul de lii nag laa la wax xam nga kër ngay tabaxlu pantere doo ko am maa la wax lii alaaji da nga xam la alaaji man mi goneeg moom ba ñu màgg ba heure bi lu ma la wax ci alaaji bu yeboo nga suukaree ko te xam ne di nga naan Amady xaalis bi mënatuma koo nangu yée ndax alaaji dama am ci moom confiance bu rëy kilifa soola sama kilifa la waaw te am naa ci moom confiance bu rëy bul jaxase sama xel bi laa ilaaha illallah kon yow sa xel jaxasoogul ba léegi yow garaawal bàyyi rek ma bàyyi koo xaalis bi wóolu nga ko wóolu naa ko man de damay ragal ngay xaar kër pantere doo ko gis pantere mi gën a ndaw ci kër yow doo ko am mais magum jëmma bu wax ay waxam xanaa sañu koo teggi nag yow alaaji dàq fen kiy fen ba fekk alaaji bàyyi ñi nga jàppoon ñëpp téye te xam ni mooy bu mag bi vrai fenkat mooy alaaji lu mu la wax këmu ci dara Amady bàyyil yàq der yow yaa uude yéen a yem yàqkatu der nga man am naa confiance ci alaaji Amady bàyyi ma wóolu gi ma wóolu alaaji bàyyi ma bul jaxase sama xel comme nag maa ngi lay wax mu mel ni daa am loo ciy werante ndax dëgg la am du dëgg baax na léegi yow may ma ndox mu set rek ma naan ma amul problème li ci des nit nag dina jaaxaan di saw defe ni keneen la koy def waaye balaa kenn tooñ yaay lóor ba waay mel ni géej may ma ndox mu sedd ma naan may ma ndox garaaw